warahmatullahi taala wabarakatuh. Bahdo alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah amma ba'du. Bokki ginaaw bu sante sunu borom julli ci yonanti bi geureum lo ay sahabaam ñu wax ne lu bari ci nit ñi tay ji ñongi jambat xol bu wow di jambat xol yu wow ak barke bu tum ranke lol ak barke bu tum ranke lol xolup ku ne wala ñu bari ci nit ñi tay shaytané occupé seenu xol ba diko jax jaxé lolou nak jural len ñu dem ba seen ni ñu yitté wo aduna yitté wo wun ko diiné lolou nak jural len ak ciaganté ciaganté gogi nak wara bayilo xel ci kuné waxi suñu borom subhanahu wa ta'ala wala tahsibanna allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun da ngayena japp ni suñu borom dafa saggan ci li ngeen di def dedet ta lolu dina leer bu baax insha allah waye buñu xolé ci ibrahima ibn adham wax ju am solo jam waxon nit dafa wara fonk fa mu dekk ñu war ko fa xame lu mu am mu war ko fa dello fum meuna magge wala fum meuna dundé fudul fofa japp na ni amul lu ko gënal buñu xolé li ibrahima ibnu adham waxon dafa ni nahnu naslun min naslil janna ñun kat aw xéet lañ woon wo xamné ci xéeta aljana lañ bokkon ñun adam bani doomu adam yépp sun dekk way mo nekkon aljana iblis ñew genn ñu fa ci sababu moy yalla wa légui kon ki nga xamné dañ ko genn ci am rewum daqé ko fa mu dem fenen ndax budé nita wala mba mudib julit bu nané ndox ndax warna jall bu léké ndax warna neex ana lu ko wara neex ana lu wara dal xélam moy déllu wat famu dekkone ca moy aljanna lolu monu dal motax kon li fa idhan ma hadha ila thamaratul ma'siyah wa shu'muha kun li meñetu moy la ak gafam liñu bayyi ci aduna bi yeb moy yalla ñu ko tej kon lañu wara yobbu fañu nekkon loolu lu mata bayyi xel la ta lu mata setat la ndax fa lañ dëkk motax bokk yi fala budda min tadabburil awaiq awaqib nañuy setantal bu baax ndax mënta ñak mujju yi lu nit di wax na xoluk mu jëm lu nit di jëf nay xol ak mu jëm wama tajurruhul ma'asi ak moy lam meuna jur moy yalla subhanahu wa ta'ala lam meuna jur nako nit ki di baye xel ndax ki moy jamono yimuy moy kumuy moy xana buru bori ki mom ñep motax bilal ibnu sa'd waxne bul xol ñaawteef bu ndaw waye xolal maggaayo ki ngay moy ta moy subhanahu wa ta'ala motax bokk yi la khayra fi ladhatin aqabatha an-nar lu bax wala lu neex baxut neexut bu fekke ne sawara kep lay jural borom buñu xolé bokk yi bakkar biñu ñëk def ci kaw asaman moy kañaan bakkar bi ñëk xew ci kaw asaman moy kañaan iblis mo kañaan ba kañaan ga jural ko mu ñaka baña temu ndigalul yalla subhanahu wa ta'ala ci lank bañu sujjotal kako yalla sujjotal lota moy adam lolé jural ko ak reey ak ko woro japp ne amna xam xam amna katan amna man man bokk yi lolo tax bayyi ndigal mo gëna reey fop toggo bakaru luñu téré ndax buñu xolé adama dañ ko téré lek ak garab lek ca garab ga mu lek ca mom dañ ko téré won waye bam ca lekke yit luñ ko téré la won mu def ko yalla jéggal ko iblis dañ ko digal mu lank yalla jéggal ko motax ñu né bakaru togo luñ téré mi nga bayiko ci li ëpp ci banex awel haaja
bakaru bayi ndigal nak mom mi nga bayiko ci li ep reuy ak ko yeketiko ta kep ku reuy do tabbi aljana wala yadkhulul janna man fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr ta lolu modal mbok momé di iblis tayit aljana mom wayadkhuluha man mata ala tawhid ta lo way mana moy ci adun ak lu mo mana def ci aduna yit ta ak ngeum nek ci xolam man na tabbi aljana donte njaalona wala mu sacc lolou motax suñ borom jéggal adam buñu xolé kon kañaan moy bakkar moy yalla gi ñëk def ci kaw asman waye bak bok yit buñu xolé bakkar biñu ñëk moy yalla fi ci suufit moy kañaan kañaan kon lu doy war julit bëpp bu ne war ko bayyi xel ndax luy galankor doomu adama bok yi kuñuy wax qabil dafa iñane mbokk mu ñu wax habil baray ko lam ko jural batay ji min ko koy jural kuñu rayati rek bakkar ba qabil dana ci am walam ndax ñu ne kep ku redd dara ku ko ñëk def ku ne ku jaar ci yoon wa rek nga jot sa wal waye safan bayit kep ku sos lo bax ku ca jaarit nga jot sa wal kon bokk yi sos ba sos jeex sos lo bax mo ci gën amal ba amal jeexit amal lu bax ci gën ndax lo ci def sa borom fay la ko te koko defit sa borom fa fay la ko lolu nak doyna seuk gaaf buñu xolé asarul mahsiyah fil umami sabiqa kañaan non la topé xéet yi musuleena bayyi yonent yalla yusuf alayhi salam yonent bi neena yalla nako yalla yeureum moone mom day yonenti la bu bax ndax aji tedd la ku bayiko ci ku tedd ko ke bayiko ci ku tedd karimin min karimin min karimin min karimin mukarram mom yusuf bayam yonenti la di yaqub yaqub bayam yonenti la di ishaq ishaq bayam yonenti la di ibrahim way teew bok yi xolleen lam wax ci alquranul karim yonenti bi jangal ñu ne lawla kalimatuhu ma labisa fi sijni qula ma labisa budul won ak baat bam wax ba fatte boromam du sax ci ab kasso ndax yalla man nako fa genn ana lum wax udhkurni inda rabbika moromam man jappandalon bamuy genn rek ko ne bo deme tuduma ca bur ba dal di fatte yalla ñeena kenen xaat dal di fatte yalla donte nak la yod naqidu at-tawakkul nañu xol ci kañaan gogu ñu don wax yusuf ni ñu tuddu ak bokkam ak ab mayam namu reewon bokk ye di fukk ak ben di banno israël li upp ci yonenti yi genn yep suñ borom baye ko ci seul yoyu ci fukki fukki yoyok ben mo ne xolal lañu wax ak lutax ñu wax ko kañaan ahabbu ila abina minna yusuf mi kat la suñu baye gëna bëgg kon nañ ko sakal pexé sak ga pexé kat agon na ci ñu ni uqtulu yusuf reylen ko gis nga kañaan kañaan lumbul dugal borom do am kañaan dana dugal borom ci reynit kañaan dana dugal borom ci dural nit fenal ko kañaan dana dugal nit ci sosol nit waye kañaan dana dugal nit itam bokk yi ci jew nit ak yaqub deram ak ngagne ko waye kañaan bayiwul nit day dem ba nga japp ne bo xagne nit ki mu ñak dutul am waye fofé nak la suñ borom di xamal ne man may suñ borom yow mi taxaw ci xagn sa mbokum julit ci la yalla ne xana xamone man ma bindi wërseuk wa min dabatin fil ardi ila ala allah rizquha bokki iñan fangul mur yalla ci bopam mom moy may waye ana lu soso ci lola ci kañaan ga bokki yusuf ya añane won yusuf moy da leena jural ay fen ak sos lolé fen yak sos ya suñ borom jël ko dexagn ko ci seeni xol ba seeni dom dond ko ci ñom seeni seut dondat ko ci ñom ba ila yumina hadha amul ben jif bu nek ci aduna bu soxorul motax yalla lo koy lebal na don lu bax ndax day atté ci ciobarem ta ciobarem moy ya fi jëf li ma tégal lako fi bo ñe mané la mingi ni li ya ko fi jëf lool moy ciobar yi sun borom yalla ci yalla musul bokk yi ana lu bokk ya wax uqtulu yusuf raylen yusuf ah ana lu len pousser ca lola khir
ak sam seeni intérêt ndax amna ñom ñom ci seen bop ñoo bokku nday ak bay te bokku ñu Youssouf nday bay rek lañ bokk ak ñom te gis nañ ni seen bay ap xolom ci mom mom la gëna jeng loolu lu bëkk ko fang motax bo nekké ak sa mbokk ci pinch wala ci ak bokk fu leen yalla mëna boole la yalla dogal ci mom nanguko ta xamne nangu day yokku sa ciir nangu dafa bokku ci nit ki man ne julli di wor ak def lu bax lepp waye dafa am lu Seigne Touba jangale ci melokani julit nenañ ab julit day nangop dogal motax ñu wax ne wax yu kenn ci yonti mu ne fa kullu manam yarda bi qada'i kudul nangu sama dogal te du muñ samay natu te du sante samay xewal ne genn digeunte asaman ak suuf te sakku ji benen bur budul man bokk yi ab julit da fay nangop dogal bu yalla dogal ci am mbokam wa yalla ka mana fay bokk yi fukki nit ñi yek ben kañane gañu kañane won Youssouf jural na len lañ jur ci ay nit yu bax lepp nga xamne yonenti yi ëpp ci yonenti ci ñom la bayiko téewut ñom day tay ñoo yes ci aduna téewut ñom yahud yi day ñoo yes ci aduna motax alquran di len ngañ ana lu taxon ñu bëgg re Youssouf alquran netali nañ ko wa nahfaz akhana wa nazdadu dhalika kayla ba'ir ndikiti nit digënte mom ak lam bëgg ku ci dox munono la ndikiti nit digënte mom ak intérêt ku ca dox mba nga wax ca lu ko neexut wala lu koy soté lola rek def na la non kañane la tambalé xexex ak yow waye bokk yi lol nak du jural nit ki ludul bëgg alal ak deddu ak jublu aduna ta lol da fay lol bokk yi buñu xolé gafal moy yalla firawna muyul am mbagam muyul ahlu baytem te muy zabaniyam alquran ko wax wa haqa bi ali fir'aun su'ul adhab fi dunya fi ci aduna dara du ko ci moy amal alakhirah nak alquran net lañu ne annaru yu'raduna 'alayha 'aduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a anu luñu wax adkhilu ala fir'aun shudul adhab bokk yi ndekete kañaan muyut ñoñ salih yonent yalla salih alayhi salam ak yonent yalla shaybu aw nitam ak yonent yalla hot ak nuh ak lut alayhi salam dañ leena alak bis sayhati war rih wal gharq wal hijara min as sama ci xet toroxal yu bari lañ leen alage agna ci gafu seen moy yalla gan ko mayon mu jural leen ken dotul dekk seeni keur ana lu gëna metti lool dekk ay keur yu rafet joge fi yalla alak la kenn ku bokku ci yow mënu ko dekk teen yu neex ya nga daan naane kenn mënu tu xanaam xam xam yu rafet ya ngeen amone mom man ciar jarignu seeni dom di ca jarignu aduna di ca jarignu xam xam yoyu amadatul kenn jarign te ku ne xam na ñom kat seen xam xam mo nekkon fannu naxt yatt ci doji ak xam ak gon nañ ci mëna xam place yi am ndox ak place yi ami jama ak or ñom seen xam xam ak gona ci tay xam xam yoyu batay desna lepp ñewtu mëni su ko jarignu ta kañaan rek leen ko yob fatilka buyutuhum khawiyatun bima zalamu in fi dhalika la ayatan li khawmin ya'lamun bokki dal kañaan moy ñaawteef bi ñeuk feñ ci asaman moy yalla gi ñeuk feñ ci suuf ñaawteefit deget kañaanit bokki ci la xewal di takaliko ak borom lu mata xam nga ta kat bokki ñaar duñu and ak doylo ko kañaan duñ bokku fanan ci ab xol ku ne dafa kañam na nga mëna wacc yalla ni doylu wut ta ñaari duñu takaliko xir ak kañam fo fekk ku añaan dafa xir xir rek ku duggal ci kañam motax loy bëgg bëgg ko ndank xir man na xawatane waye xirere yes kon julit bu ne war na ci baay xel waye bokk yi nak ñaar kañaan du takaliko giit ak fiir ndax moy tabi'a bashariya motax ñu jang ci waxi borom xam xam yu ne ñet day tabal nit ki sa sawara kañaan ak reuy ndax mo wacce darajay iblis ci martaba ba mu nekkon toroxal ko ba ci dess xir mo genn yonent yalla adam alayhi salam ci aljana bu ko ñettel kañaan motax nit ray ab freram bu mbokal nday ak bay
kon ñet yi bokk yi na ngeen ko bayyi nañu ko bokk bayyi moy kañaan ak fen ak mbagneel ndax day ñaawul diine tay alak borom te mo ni nit de bu ñu sété ci liñu jotta xam du bañ mukk nit ngir ay ayibam waye da koy bañ ngir ay xéewulam te lool nak falam bon yem te mo ne lañu yalla digël ku bon ta bañ yalla ak l'islam ñu bañ ko kep ku bëgg yalla ak ob yonentem ak no mëna mel nu bëgg la waye nit day fess del ak bëgg yalla bëgg lu baax yalla am nu ko def ñu bañ ko légui nak yow ngay woti ni julit nga waye bo jakarlo ak yalla ana lo koy laaj ndax yalla lam la santone difako motax bokk yi di kenn du jam ci deggeteluk nit manam image nit kenn du ko yak kudul ko xamne dafa mebeta melni yow motax bo gise nit mu yak derum nit nang ko comprendre dafa bëgg melni koka te bu tudon bu guddu ñu ne ko bo xeye suba melni mom dotul nelaw day yakamti suba jot bu ko mënul nak day yak reputation day yak deru koka ak lañuy dégg ci mom mu ñaawal ko ngir nit ñi bako ngir nit ñi genn ci koko te xamul ni nit ñepp bu nu masé won bayyi koku amaluñ ko ben lor te mënuñu ko jariñitam nit ñepp bu ndaje won ci jariñ nit neexul yalla duñ ko jariñ waye nit ñepp bu masé won dajé ci lor nit neexul yalla kenn du ko lor ndax señ tuba neena an-nafhu wad-durru min ar-rahmani laysa min al-bidani wa sudan jariñ ak lor mi ngi ci loxol subhanahu wa ta'ala kenn mënul ko kenn julit bu ko gëm nopul lu way am nga yene ko lolu modi julite motax la qimata li nadhafati al-abdan idha tasakhat al-uqul wal alsina bokki amul sens te amul njariñ bu yaram yi ci sété ta xol yi ak lam yi takrib amul njariñ amul ben njariñ kon nak da fay doy seuk al-qur'an wax ne wa min sharri hasidin idha hasad yalla ñu yalla mussel ci ayu ku kañaan ci jamono jamuy kañaan motax ñu wax ne lu bon jigul kenn waye day def ne ku nekk ci lu bon xamne yaangi ci lu bon dala fay def tek dem seeti moromam ta lan moy ay moromam xir du takali ko kañaan ñaka doylu mbagneel moy yalla suko defee digeunte soosi muy seeti ay moromam nak ko la fi rombu day japp ne lu bon dala jik day japp ne kañaan gi nekk ci yow wala moy yalla gi nga saxo jik na la fekk ne boba day wëri moromam rek ta dajé gu waye bis buñ dajé sa xel warna dem ci la yalla subhanahu wa ta'ala wax wa umli lahum in kaydi matin del waxane sanastatrijuhum min haythu la ya'lamun su boba nak da ngay wax ni ki lu bon jik nako waye bu yep da dajé bañu and ñoom ñep nak ñew wuysi la digënte so gatt ko la xolaat dana xamne lu bon jigula ta lu bon mo yes yaghfirullahu li wa lakum wa lisairil muslimina ajma'in bismillah.